tàmbalee kon ci Grande Magal de Touba édition 2023 kaaraange gi day kilifa yi caaxaane wuñu ko benn yoon lu ëpp 4000 agents de police kon dañ leen déployé ci diggante Mbacké ak Touba ngir nag lépp lu ñeel kaaraange ci dëkk bu sell bii di Touba kon jàppaleen lu ëpp 4 junni xayma bi lépp toll ci 4 junneeg téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent 4169 agents de police daañu leen kon mobilisé ngir lu ñeel sécurisation bu Grande Magal de Touba diggante Mbacké ak Touba nag kon lay doon bu ñu sukkandikoo ci RFM lu toll ci juróom-ñeenti poste de police yoo xam ne dañ ko fi nag sampaar yu yees ngir lu ñeel kaaraange yi dëkk bu sell bii di Touba am na yoo xam dañ ko def ci dëkk bu sell bi di Touba am yoo xam dañ ko fere ci Mbacké ngir nag daal gën a sàmm kaaraange gi commissaire bi nga xam ne kon mooy nekk ci commissariat spécial Touba kon moom amaloon na kon benn mission ngir dem nag gëstu lu ñeel liggéey bu ni mel ba tey ci dëkk bu sell bii di Touba fukki fan dox suñu digganteeg màggal gi ñu wax ne kon daal am na ay sabotage yoo xam ne def nañ ko ci système d'évacuation bu ndox yi muy li ñeel wàllum inondation yi kon installation yi nga xam ne moom la ONAS def muy office national de l'assainissement du Sénégal ñoom nag ay installation yi defoon ci dëkk bu sell bii di Touba ñoo xam ne kon am na ay sabotage yoo xam ne ay nit def nañu ko ci bu ñu sukkandikoo ci kër sa xabaar gi di Le Quotidien muy xam ne daal ay nit ñoo xam ne daal seen ay yéene daal dafa tudd dara baaxul kon démb daal lañu kon dem ci nga xam ne mooy xaw a tolloog mairie bu Touba ay installation yu ñu fa defoon ci ay tuyaux yu ni mel ñu dem daal def ci ay sabotage nag ngir indil jafe-jafe dëkk bi ci wàllum assainissement bi ngir daal jamonoy màggal Touba gi kon ndox mi daal indil jafe-jafe nit ñi di loo xam ne kon ñoom office national maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa ONAS di aussi office national de l'assainissement du Sénégal kon naqarlu nañ ko bu baax a baax daal nag daal wax ne kon lii ñu def mbir la yoo xam ne xewit la ndax ginnaaw bi ñu ko defee ci yeneen dëkk muy Thiès ak Tivaouane kon nag ñëwaat nañ def ko ci dëkk bu sell bi Touba di loo xam ne kon bu ñu ko defee dana andil jafe-jafe ñi nga xam ne kon ñoo dëkk ci yooyu bu ko defee nag moo indi leen ak mer fekk nag nekk yoo waaye tam mu lu ñeel gàmmu 2023 fële ci dëkk bu sell ba di Medina Baye ñu ngi koy waajal ba tax na kon ñi nga xam ne kon ñoo di comité régional de développement daal nañ koy amal foofee ca capitale di Saloum di Kaolack ngir nag lu ñuy wàccaayu gàmm gu mag gi nga xam ne kon dara am fële ca Medina Baye mu lu ñeel màggal guddi gi nga xam ne ci la ku tedd ki nga gindi sallallahu alayhi wa sallam gane woon adduna foofee kon ba tax na ñu toog waxtaan bokk na nag ca point yi nga xam ne gën naa yitteel waxtaan mooy ñu wàllum assainissement wàllum sécurité environnement ak yeneen mbir yoo xam ne daal kon waxtaanee nañ ko foofee ci njiital ki nga xam ne moo di Ousmane Kane di gouverneur de la région bu Kaolack ci bu ñu sukkandikoo ci waa RFM kon nag bokk na ci li nga xam ne tam fas nañ ko yéen daal mooy lu ñeel wàllum benn dispositif bu am solo ci ay éléments de police gendarmerie ngir daal lu ñeel tàmbali gi ak ci bu ñàgg ci bis bi ak ci après bis bi lépp kon lu ñeel Mawlud 2023 fee ca dëkk bu sell ba di Medina Baye leneen ci ay xabaar auditeurs yi Mouhalim Info mooy ay ñaari agent CICN yoo xam ne kon ca Mbour nañu kon daaneel nañu leen yoo xam ne daal dañu leen tudd ci ñu wàllum trafic de faux billets au total sax ñoom matoon na ñett waaye daal ñoom ñaar ñoo kon mujjee nañ leen a jàpp ñoom ñi nag nekk ci CICN di groupement d'intervention de la gendarmerie nationale ñu jàpp leen fële ca Saly Portudal ginnaaw bi nga xamee ne kon daal fekk nañ leen ko toll ci lu ëpp tolloog bokk 2 milliards ci francs CFA yoo xam ne kon faux billets la xabaar bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mu xam la ko tey ji ci xabaar yi nga xam ne joxe na ko kon ni ma ko waxee ñoom nag ñett lañu woon ñi wax ne daal ñoom ñaar ñoo ñi nga xam ne sax ay agents CICN lañ kenn ki mu ngi ko turu bi tey keneen ki du ko turu El Ndiaye keneen ki nag di ko turu El Gomis ñu ñëpp kon ñu jàpp leen moo ne day xabaar la yoo xam ne ñoom ñi nekk ci commande ñi nekk foofu ci gendarmerie bu Saly Portudal ay renseignements yu ñu jot la di koy exploité daal di nag bett ñoom ñett ñooñu bi ñu leen bettee nag dañoo daal di daw ñoom ñu mujjee nag teg loxo ki nga xam ne moo di El Gomis nag leeral leen bu baax a baax mbir mi naka la demee ca aju yëpp bu ko defee nag ginnaaw bi nga xam ne kon ñoom agent yooyu di agent CICN nañu dañoo daal di daw ba ñu dawee nag mujjee nañ leen a teg loxo ndax dañoo mujj na dem Dakar ñu localiser leen foofee ca Dakar teg leen loxo andiwaat leen foofee ci brigade de recherche boobu yi nga xam ne kon ñëw leen brigade de recherche kon ngir daal leen auditionné laaj leen ci mbir yooyu ñu leen jàpp kon au total ñett lañu ñu leen toppee nag lu ñeel association de malfaiteurs trafic et blanchiment de faux billets de banque kon loolu lañ leen topp muy ñaari agent